loolu lépp bari bari gopp alquran ne qul law kaana albahru midaadan li kalimaati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'naa bi mislihi madadan li muy junj ñax mi ak garab yi ak géej yi bu ñax mi garab yi doonoon ay xalima géej yi ñuy yokkaat yeneen juróom-ñaari géej juróom-ñaari xam ngeen ne baat la boo xam ne day tekki baril rek dañu ca namm baril te nammuñu ca limba ak nu géej ya bari buñ doon bind kalimatullahi dana jeex te kalimatullahi moom du jeex gis ngeen diggante yonte yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam ci wuute gi ma doon wax ixtilaaful amzijati wal xilqa Musa bi bokk ci ulul azmi suñu borom jox ko ci xam-xam yi nga xam ne awliya yi ñi ngi ko doonne ci ñoom Musa dem ba Seydina Xadir jaaxal ko ci xam-xam ci wetu geneen xam-xam ba xeeb ko ba ne ko doo mën a ànd ak man di muñ ndax dama la sant lépp lu ma jëfe te xamuloo ko nga bañ maa laaj mu misaal diggante taalibeeg sëriñ nga xam ne lu sëriñ bi bu mateeb sëriñ lépp lu mu def lu mu juun lu mu la niru lu juunu sa xol waru koo diingat waruloo koo jéem a xam waruloo ko koo laaj ba mu téyal jëlal boppam initiative waxtaane koog yow yeela ca te faw mu àgg ca faw mu dem ca Musa alayhi salaatu wasalaam ba mu mënula muñ jëf yi Xadir di jëf te nga xam ne kat ni ma waxoon ne Musa ci ulul azmi la bokk yonent la xam-xam bu awliya yi am ñi ngi ko doon ci ñoom te awliya yi ci seen bopp li ulama yi bari xam-xam Muhyiddin Ibn Arabi nee na awliya yooyu am nañu xeeti xam-xam yoo xam ne juróom-ñaari téeméer ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn la ulama yi xamuñu sax turi xam-xam yooyu ba di xam-xam yi daan waxtaane xam-xam boobu gan wet nan lay jóge nit ak nan la ko nit di sàkkoo ak lu muy jëriñ nit lu nekkoon bi nu limee ñi nga xam ne ñoo fi dikk di ay mujaddid nu wane ne mujaddid nit ku mat sëkk lay doon day mate zahir mate baatin ndax day doon kaamil te kaamil nañu al kaamilu man laa yutfi u nuuru maarifatihi noora wariihi bu fekkee ne ñëw nga fii ma ganalee la xeeti ñam ne la lekkal lii waaye lii bu ko laal nga ànd ak sa ñetti moroom nga xam ne yow kat xamuloo lu tax ñu tere la ko nga yem fañ la yemloo kii xam ne kat lii dafa am ci biir ay éléments yoo xam ne soo ko lekkee dana la miirloo ba waxtu jot mu faat la te doo ko mën a julli lii soo ko jëfandikoo doo xam sa yoonu kër ba mën a ñibbi lii soo ko jëfandikoo da ngay nelaw te doo yeewu mukk mu xam loolu ba noppi wattandiku ko xam na it loo xam ne bu ko defee yooyu yëpp du ko ci fekk mu jëfandikoo yooyu ñu ko tere woon aji ñetteel ji xam yooyu yëpp ba noppi wattandiku ko ki gën a mag mooy ki ko xam ba noppi wattandiku ko ndax teggin yi mu sàmmoonteel ki ko tere li mu xam-xam lam ca jublu xam ne dara du ko ca lor rek teggin yi mu ko may gën gee xam ki leen tere gën gi mu ko gën a xam ñaar ñi moom la leen rawe noonu daan dem ba waxtaane mujaddid yi seen jëf ak seen i i'tiqadaat ak seen attitude yi ñu am ci diggante boobu mujaddid nag ulama yi xam nañ ko waxtaane woon nañ ko ndax hadis yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñal ulama yi gëstu ko gis ña nga xam ne ñoo ni mel ba ñu dikkee matal charte ya al jalaalu suyuti wax na ne moom Abdurahman wa charte fi zalika an tamdi al mi'a wa huwa ala hayatihi bayna al fi'a yushaaru bil ilmi ila maqamihi wa yansuru sunnata fi kalamihi wa an yakuna jami'an li kulli fan wa an ya'umma ilmuhu ahla zaman wa an yakuna fi hadithin qad rawi min ahli bayt al mustafa wa qad qawi wa kawnuhu fardan huwa al mashhur qad nataqa al hadith wal jumhur bokk na ci charte bi njëkk mujaddid téeméeri at bi bu muy tàmbali na fekk muy dund nay nit koo xam ne waa jamonoom ñëpp xam nañu ak selluk xam-xamam ak matuk xam-xamam ak wóoruk xam-xamam nay nit koo xam ne kii ak maandoom soxlawu la wax nay kok yàlla day roof ci moom ak cawarte ak yërëm mbindeef yi ak xam nam leen di jëriñe yàlla xiir ko ci du nit kuy tàyyi du nit kuy yokkat day amee ji koy yonant bu jógee ci yoon wi yonant bi sallallahu alayhi wa sallam rëddoon ci lay jaar waaye day sulli sunna feeñalaat ko lépp lu ñu reyoon dana ko feeñal bu ñu demee ba ci Cheikh Ahmadou Bamba daan waxtaane yi mu fekkoon mu suulu te mu sulli leen ak yi mu fekkoon nit ñi umpale ko ak yi mu fekkoon ñëwuñu ci réew mi
ak jamono yi mu dikki woon nga xam ne mënul woon a ñàkk ñëw bu ñëwul woon leneen am daanu ko waxtaane bu soobee yàlla day nekk kook matale na fànni xam-xam yépp ba mu daj te xam-xam it day matal day boole xam-xam yi ñi mu jamonoonteel ba kenn koo ci xam ne kii seytaane nga te da ngaa amee xeetu xam-xam boo mën a naxi nit ñi wala nga jàddaloo leen wala ngeen jaaral leen ci yoon wu dul noonu mu xam na muy wëlbatee loolu le ba xett li bindeef yi wan leen caaxaan yooyu le ak neen gi day nekk nit koo xam ne itam ku solo xadis ku xam instant lay doon waaye nag bokkul ci charte yi ñu daje ne kenn lay doon am na ci ulama yi ñoo xam ne ñu ñaar mën na koo doon ba ñett kon ñu daal di bëgg a mën a considérer Abul Hasan al Ash'ari ak Ibnu Sarayji ñuy ñaari mujaddid ñu bëgg kon itam tuddee ne Suluki ak al-Baqillani ak al-Isfirayini ñu di ay mujaddid waaye li ëpp doole ci wax yi moo di kenn doo nga lay doon buñ ko seetee bu ñu dee jël ki gën a siiw Abul Hasan al Ash'ari ak al-Baqillani la ñuy jël amma l'imam al-Ghazali moom kenn amul sikki sàkk ci ne mooy mujaddid ci téeméeru juróomeel bi ba mu fa jógee la mujaddid réer teewul ci sunna sun borom ak ni mu jëflante jaam ñi ndax wax nañ ne limub wàlli yi du manque mukk ci jamono waaye nag nit ñi daañu dem ba melowoo duñu yeyoo xam ko suñu borom nëbb ko xëy na mujaddid yooyu mën na demee noonu waaye bi ñuy waxtaane li tàmbalee ci limaamul Ghazali yi xamatuñu benn mujaddid ba ulama yi tudd ba d'accord ci ba bi ñuy gis nun li nu wóor nu xam ne kii mujaddid la diggante boobu yépp li fi xew